ñu gis ne carrément xale yi ñu ngi dóor seen ay professeur ñu gis université Cheikh Anta Diop lu fa xew sax ba ñu sanctionné ay étudiants si ay at yu bëri mu am beneen fait boo xam ne xew na si bag yi ñu bëri jàpp ko def ko insolite aussi di si ree tama dama jàpp ne ça doit nous faire peur. waaw xam nga effectivement guddi yi toll moom am na yu xew ci mbirum jàngu école bi muy bu mag bi ak yu ndaw yi. ak yu dumu yi. diggu doomu yi loo xam ne war naa tiital Sénégal yi. tout à fait. parce que ay xale yoo xam ne dañoo jàng école tëj ñuy xotti seen i kaye. jël seen i kaye ak seen i blouson di ko sànni ci ndox. ñenn jël seen saag di cëppi. tout à fait. réew moo xam ne université ab jàngal ab étudiant fekk na ab professeur di wax mu nangu micro bi ci moom. ab élève bu jël ab bi aw doj xaañ ci ab surveillant ab élève bu jël ab puso teg ko ci nam tuddati fi prof fi jàngalekat bi war a toog pour mu jam ko yooyu yëpp boo ko boolee wax dëgg yàlla tam am ci réew mi ku tiitu ci Sénégal war da nga dul tiit parce que gis nga njàpp réew yi rawaate ci àdduna ci xam-xam rek lañu rawaate tout à fait. réew mu la ëpp boroomi xam-xam réew mu la ëpp ay boroomi gëstukat réew moom moo la jiitu ci wàllu koom kon bu ñu bëggee Sénégal dabe ji li nga xam ne war nañ koo def mooy fexe ba sunu réew am xam-xam am xam-xam nag bu ñu ko bëggee def fokk ñu delloo xam-xam place am malheureusement il y a une crise de l'école loolu man li ma jàpp mooy maanaam dañuy li Sénégal dañoo ni ñu fajee jàngoro ji moo baaxul parce que dañu ñëw jàpp ne loxo bay metti ñu faj ko ba léegi tànk bi metti ñu faj ko damaa jàpp ne c'est une crise globale boo xam ne dafa laaj un remède global. c'est vrai amoon na état généraux ci éducation jamono yi Abdou Diouf muy door toog ci réew mi am na jamono yi président Macky Sall am na gëstu yu ñu def ci wàllu lycée yi ak université waaye li ma jàpp mooy c'est le système globalement de l'école sénégalaise moo feebar ma jàpp ne li ñu war a def mooy teg ko ci taabal ji pour seet naka lañ ko war a saabara gis nga bu mel ne Côte d'Ivoire lu mel noonu amoon na fa waaye ñoom dañoo tëjoon école yëpp ba defaraat école ba mu normal boobu ak léegi dégg ab garasoo doo ko fa dégg kon encore une fois lii xew ni man maa ngi koy metti di ko ñaawlu di waxaat na gouvernement bi rawatina ci président République ne ko mu jël responsabilité pendant les vacances là il faut qu'on trouve des solutions quand même à l'école parce que nag dama wax gis nga xale yooyu génn si xale yi doon def yooyu xale yi wàcce wuñ ci asamaan ci Sénégal gi lañ juddoo tout à fait. liñ ci war a jàngat mooy ñaar ñii ñoo crise muy njaboot maanaam kër yi ak école bi ci wàllu yar sénégalais yi évidemment yar moom waajur moo ko war a def école day jàngale waaye nag wax dëgg yàlla lu ñu mën a jàpp mooy ci réewande gi feeñ ci réew mi ci rawatina ci école yi lañ ci mën a jàngat mooy kër yi yaratuñu école bi aussi jàngale itam baaxul mais rawatina ci mais yaratul beneen bi ci des nag mooy li ma xam ne mooy bu fekkente ne ñun continuer ñu lii bàyyi ko ci nanu wóor ne daanu gën a dellu gën a maintenant li gën a garaaw nag jamono jooju école bi di wane mandarga yu bon yooyu ngay dégg benn waaye daga ci lang naan mën na maa xar géej gi kii naan ko mën na maa dem ci asamaan ñu def ko phénomène mais c'est extraordinaire c'est-à-dire que loolu ba léegi gouvernement bi ne pat c'est-à-dire ñu ko woo ci télé yi muy wax ñu bàyyi ko ñu bëri sax dañoo jàpp ne kooku dañ ko indi pour mu divertir la population mais bien sûr mi ngi divertir Sénégalais yi mais Sénégalais yi aussi dañoo neex a divertir Sénégalais yi mooy ñoo xam ne boo leen di wax lu du dëgg dañuy kontaan soo leen di yombalal lu jafe dañuy dëgg loolu moo war a dakk waaye xam nga ne fii réew mi àdduna toll ni ñu d'ailleurs boo xoolee ce qui ça c'est l'aboutissement de la société non Afrique 54 états yi nekk ci Afrique amul benn réew boo xam ne tey jii bokk nit ñi xeex ko vaccin dañ leen koy may bala ñu jaay leen ko yaafus googu moo war a dakk yaafus gi nag pour mu war a dañ li ci jiitu mooy ñu gëm suñu bopp mais rawatina ñu gëm xam-xam mais est-ce que politiciens yi amuñ ci part de responsabilité surtout bu ñu jëlee benn daara bu kawe bu mel ni université Cheikh Anta Diop tey da ngay dégg les étudiants apéristes les étudiants wadistes ainsi de suite les Pastef sax fu mu toll nii am na ay étudiants mu mel ni comme ñoom dañ leen def benn bétail électoral boo xam ne rek pour je sais pas pour accompagner leen ci seen wàllum politique wala sax pour semer la zizanie au sein de l'université. oui xam nga évidemment étudiant man du ma ne étudiants yi buñ politique kooku suma xel xalaatu ko parce que ñoom ñooy ëllëg ñooy yor réew mi te ko yor réew mi foog nga xam politique waaye nag li ma jàpp mooy parti politique yi waruñoo jëfandikoo étudiants yi dans leur combat politique loolu nag lu fi yàgg la loolu jiitu na jamono yi Macky Sall jiitu na jamono Abdoulaye lu fi yàgg la maanaam ay politiciens di utiliser le mouvement étudiant pour des causes politiques loolu lu yàgg la mais loolu jàpp naa ne du loo xam ne jëmal ko maintenant coow yi ngay dégg université pour man affaire élection ay amicales yu mel noonu c'est que université moo wàcc yoon wi mu waroon a jaar ñun jaar nañ université nekkoon ci dirigeant le mouvement étudiant bi lu mel noonu daawuñu ko mooy lan mooy bu fekkee dañuy wut ay amical bi ay membre amical nañ dem ci amphi bu ne ñu def élection ba ñi nga xam ne ñoo war a représenter amphi bi ñu tànn leen loolu boo ko def du am benn coow waaye
élection maintenant amicale bi day mel ne élection présidentielle à l'université ñu dépenser xaalis di dugg ci ay woto ak musique. du coup les enjeux inacceptable sont énormes. c'est inacceptable loolu nag la ko waral man pour man recteur ya fa nekk ñoo amul fulla doyen ya fa nekk ñoo matul kilifa. parce que nag ñun nekk université ban fay nekk Souleymane ñaa nekk fa amul étudiant bu ñemewoon naan da ngay def meeting pour ñu fal la membre de l'amicale. kon encore une fois loolu nag ki nga xam ne mooy responsable mooy le président c'est lui qui doit reprendre en main la question de l'école rawatina ci de l'université maanaam 2 mois yi nga xam ne dañuy tëj université nañ tëralaat ay yoon wu bees yoo xam ne ku ñëw te ngay jaar boo ci mënta jaar nga génn université parce que nag mënuñoo nangu nag xoolal boo demee la fa nekk ci policier bis bu yàlla sax ñu mobiliser leen pour ñu taxaw ci buntu université mais ñooñu waroon nañu mën a dem ci mbedd yi wëy agresseurs yi rey ñu dal seen ko imagine ñuy dépenser des milliards pour étudiants yi en même temps ñuy dépenser des centaines de millions pour ay policiers yoo xam ne dañu taxaw ci buntu pour bu ñu génnee ci mbedd mi ñu delloo leen loolu jaaduwul kon encore une fois ki nga xam ne nag moom la ñu li ma koy wax rek ki ñu parle dañ ko réew mooy le président de la République moom moo war a jël ses responsabilités pour remettre l'université à l'endroit tegaat ko ci yoon beneen proposition bi may def li ma jàpp mooy université Dakar dafa nekk dafa xëjut nañ gaaw àggale université Matar Mbow bii transférer fa la faculté de lettres et la faculté de droit su ko defee ña fay nekk mooy médecine ak science ñooy def université Dakar su ko defee foofu féex étudiants yi mën a am fu ñu dëkk mën a am fu ñu jàng yu baax ñi des ñu yóbbu leen université Amadou Mahtar Mbow bi nekk Diamniadio je crois que lu mel noonu bokk na ci li ñu war def nu mu gën a gaawee parce que nag lee nekk université ci mbooloo dafa xajut te nag mbooloo boo leen tegee fu ñu xajut lu ñu def ci lu bon yow yaa leen ko teg. beneen crise aussi dañ ko semmeeku suñu milieu yi si artistes yi rawatina si ñi nga xam ne ñooy jouer ay film si télé yi. ñu cité si benn film boo xam ne bu doy waar infidèle ñu gis benn scène bu traumatisé Sénégalais yi benn jeune femme buy wone genre ay awraam. ban lecture ngay def bu ñu demee ba Sénégalais yi amatuñ kersa di jouer ay scènes yoo xam ne nasaraan yi ñoo leen ko dem di koy jouer. waaw xam nga loolu aussi ba léegi man dama jàpp mooy nit ki moom su ko neexee sañ naa defaru film di ci def lu ko neex parce que loolu beneen affaire la waaye li ma jàpp mooy gouvernement bu Sénégal ak le CNRA ñoo war a jël seen i matuwaay ba ay film yoo xam ne ay jigéen ji wane yaramam moo ciy génn ñu bañ ko fi des nag mooy les féministes ñi nga xam ne dañuy défendre droit jigéen ñi seen ak seen yellef ñoo war a wàcc ci mbedd mi xeex pour que jigéen di su ko def jëfandikukaay pour affaire film parce que nag lan lay jariñ ci film yi ngay wane jigéen muy sumi silibam loolu mooy lu tax góor gi sumuwul silibam daal loolu da ngeen ko war a nangu yéen jigéen ñi yéen a waroon nangu ñuy di leen utiliser di leen rabaisser à ce point là. la chose te boo xoolee les films bu mu mën a doon. les rôles mineurs les rôles les plus vulgaires moom la ñuy jox jigéen ñi. les femmes góor yu am film yi nam tudd. et ça ne choque personne ça n'interpelle personne. mais ça man de ça m'interpelle et ça me choque et quand je regarde les films loolu ma ci gën a naqari. tout à fait les rôles importants on les donne aux hommes. les rôles les plus vulgaires. ñu di ko jox jigéen ñi et c'est dans tous les pays du monde. te nag ñun wax dëgg yàlla nag d'accord yàgg nañ fi parce que nag ñun théâtre xam nañ cercle de la jeunesse ca Louga lu mu daan def le ngalam man sama bopp man daan naa jouer théâtre ay Baba Masxam ak daara ko ak jamonoy tey mais film yooyu boo ko dee seetaan ak li nga xam ne moom la ñuy teg ci li ëpp du ñëpp nag li ëpp ci série yi wax dëgg yàlla am na ci ñoo xam ne nag c'est des scènes très vulgaires. tout à fait yoo xam ne du amul lu muy yokkal nit ñi. xam ne jigéen ñi rek ñoo ko. rawatina ci nag man li ma ci metti mooy rôle yu ñàkk fayda yooyu jigéen ñi rek lañ koy sant jigéen ñi sumb silibam lan lay yokk ci ab film lan la ko jëriñ. est-ce que loolu dem ba banaliser li nga xam ne mooy sexualité. surtout loolu du côté de la femme aussi. loolu kay banal na mu yàgg loolu yow tam ba li Sénégal kay yooyu banal na mu yàgg non Sénégal bu dee li maanaam xale bu jigéen sax bu solul lu sexy dañu yaakaar dafa dof mais c'est comme ça et c'est dommage loolu lépp nag li mu crise bi ma wax rek crise bu famille bi la. gis nga njàpp. dama wax ne gis nga doon wajur. moo gën a jafe doon professeur d'université. tout à fait. ça état bu Sénégal moo war a am politique familiale boo xam ne jigéen ji ak góor ñi dañ leen di jàngal nu ñuy doonee wajur. mais Sénégal malheureusement boo amee doom la nga cee xalaat fexe ba mu rafet. nga may ko borom xaalis. dëgg la boo amee doom ji góor aussi nga fexe xëy na mu réussir wala bu réussir itam ka muy takk waajuram du ñàkk. maanaam famille yi seen bopp ñu échoué ci yar seenu njaboot état bi échoué ci former ay citoyens. yaar yooyu nag boo ko boolee li muy jur mooy jigéen joo xam ne dañ ko dugal ci ab mel ne imaginer koo xam ne yow loolu ak jamono ji nga xam ne réseaux sociaux yi dafay nekk. billaay say doo da nga am ay sët ñu gis ngay fi ngay sumee slip.
loolu c'est inacceptable. c'est inacceptable. c'est inacceptable et puis li ma ci gën a métti nag mooy c'est vrai CNRA mi ngi kër këri ak maam Matar Gueye bu Jamra mi ngi kër këri waaye kilifa yi diine yi aussi. personne ne parle nañ leen dégg nag waaye nañ leen dégg nag parce que nag suñ pas-pas ñoom lañ ko dénk baa ñoo ko bokk nañ ci war a sàmmale ma jàpp ne tey jii kilifa yi diine yi bu ñu defoon benn communiqué ne bu ñu maanaam ab film bu mu dawati ci benn télé ci Sénégal boo xam ne jigéen dañ ko cee génne awra wala dañ ko cee tuutal man li mu war mooy benn télévision dootu ko génne mais au-delà de benn acteur dootu ko joué mais au-delà de ces kilifa